rajawna ila abil muridina cheikh Ibrahima Fall li jannati kawsara cheikh Ibrahima Fall serifun babul muridina karimun maam Lamp Fall inda Touba wa kawsara bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci laylatul mubaaraka muy guddi gu nu barkeel di guddi gu màgg te tedd dañ maa wax léegi ne ma sëñ Mbàkke Madina moom Cheikh Moustapha daa am ay dongaam yu màggal gii ñëwoon ñu ne nanu toog Dakar te xaar 18 safar yàlla dogal màggal gi jàll 18 safar ñëw ñuy raam ba nuyu sëñ Mbàkke ne leen mbaadu da ngeen a tabje woon ba am lu ko jar lu leen teewoon a ñëw ci xisrina muharram ñu ne ko déedéet Mbàkke dafa jege woon ak màggal 18 safar rek ñu ne nanu xaar ba 18 safar sëñ Mbàkke Madina xam ngeen ne lu ko taxa defaraat toogaayam defaraat ko ñor na ko loola ñor na ko daan na leen aw nit de buñ xamut te buñ leen xamalee ñu jéem a xam-xam ba day doon farata ci ñu xamal leen ko daan leen di wax ne waaw ma xamal leen nag ne yéen moom màggal gi mooy màggal gi gën ci yéen ñi mooy ñi aju ci moom la wax ne leen màggal gi moo gën ci yéen na ngeen ko fonk bu leen ko wutalati jërëjëf sëñ Saliou Ibrahima daan ne bu leen ko wutalati nag yenn aajo juy dox seen diggante ak loola loolu la ma ci jubloo wax mooy sëñ Xaadim Kebe léegi bi may jóg daa wax ne guddi gi daa bokk ci guddi yi gën ci guddi yi loolu dëgg la loolu wér na sëñ Xaadim sa daxta loolu wér na moo ngi lay nuyu di la siyaar di siyaar sa wëleel bu baax wi Cheikh Mouhamadinil Moustapha Njaay la ca gën a yéeme mooy alkarim ah kay noonu rek la mën a demee alkarim ndax Moustapha moom alkarim lees cay teg wala Moustapha Kamal te waxoon naa ne alkamaliyatu lillahi yàlla dong moo yeyoo ak mat waaye dana xool ci jaamam ñi ña ko ca soob mu tànn ca la ko ca soob jox ca jaamam boobu Cheikh Moustapha daa bokk ci ñi yàlla rafaatale alkamaliya loolu li ma ci jubloo wax mooy stratégie bii mu teg ak xel mu rëy mii mu doxe ak pédagogie bii ak xorriya bii ak guide spirituel bi mu doon ak grandeur bi mu wate ak parfait gi mu wane ba yoon wépp xam ne Cheikh Moustapha ku mat la mooy bis bii noo ngi siyaare ñëpp day mel ni solos bis bii bëhrun la saa'ila lahu la lu yaatu la ndax sëñ Lamp Samb Busra mii ma àndal fi ma bàyyeekoo dama leen a wax ne dimbali leen ma ngeen déglu ko si lëf waaye la mu leen wax mosuma koo dégg man te lu ko gën a wér amul kon ku ne mën na cee wax damaa jëlale sëñ Saliou alxuraan mii kon day bis bopp sëñ Moustapha mii ci tegginam di joxe cër buñ ko joxoon micro bii mu wax nu lu yees peq ci bis bi damaa jëlale sëñ Xaadim Kebe mii li ma ci jubloo wax mooy guddi gii guddi la goo xam ne karaamaat yi ci feeñ ak yiw wi ci feeñ ak ndam yi ci feeñ kenn mënu koo natt guddi gii sëñ Maxtaar guddi gii mooy guddi gi nga xam ne sëñ Touba dafa wax ne diggam ak boroomam dara lu ko ci mas a metti amut sëñ Touba nee na sama diggante ak sama boroom dara lu ma ci mas a metti amut waaye nag la ma gën a neex sama diggante ak sama boroom nag Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddi gii la moom sëñ Touba moo ne allahumma ij'al xayra ayyamin yawma alxaaka yàlla lay wax de kaafu mu xaatab la ci ñuy jàng arab fi mu ne kaaf googu arab day bañ nga wax ko ku fi nekkut du damiru gaayib waaye damiru mu xaatab la kon sëñ Touba bi muy wax ji daa jàkkaarloog boroomam ne allahumma ij'al xayra ayyamin yawma alxaaka yow yàlla na nga def bis bi gën ci sama bis yi mooy bis bi may dajeeg yow te mooy bis bii tey di xisrina muharram ñaar fukki fan ci weeru muharram muy tey jii sëñ Touba itam ñaanoon boroomam ne ko bu dig ba jotee
nay Touba ndax sëñ bi daa mës a bëgg dëkk bii nu nekk muy Touba sëñ Touba daa fonk Touba ba yàlla xam ne daa fonk Touba mu jëfandikoo digganteem ak sëñ Touba li ñuy tuddee sanctionné yegg ci ba muy jóge keroog ci yéen bay tolloo kadd balloo ji yàllaa yebal Jibril ne ko neel Ahmadu xam naa ne xolom bii Touba ca ne waaye waxuma la Touba waaye garab ya sax Touba bu ci bëtam tegee ma yàq mboolem lu ma liggéeyaloon garab yi. Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ne sëñ bi daa jël kaalaam takk ci bët yi ba mu dang woolu kenn ci fere yi mu di ko bijjantil fas wa ñu jaar ca yoonu ndi jooru Touba wu wër Touba ba nii sëñ Touba tegul ay bëtam ci dëkk bii di Touba. sëñ ma bànji nee na ku ma sa jóge Touba boo ko fekkee njaareem jox ko loxo bu ne la nikk téye la ne la foo bàyyi ko nga ne ko Touba dalay jottuli ba ab loxoom daj ci sa mbagg mu xëcc la ba nga tafu ci moom mu puusaat la ngir bëgg Touba moom sëñ bi. borom Daarul Muxti nee na buñ daa mas di jooyantiw sàkket ca njaareem mag ñi bëgg lu ko neex xam ne Touba da koo neex dañ naan jooyantil ñot di jëm wetu Touba bu ko defee day mooñ ba fab kaala gi teg ko ci gémmiñ ngir bëgg Touba. waxal boppam waccal xarimana xariman amina wa kun bi ajzihi kafilan damina dëkk bii la ko waxe woon waxaatal boppam moom sëñ Touba ne Touba arsahallaahu yàlla muy aaral na ma dëkk bii ba kenn mënul ci dëkk bii dara dëkk bii sengee la tata la dëkk bii juróom-ñaari at rek la fi def moom sëñ Touba ñu génne ko dëkk bi keroog ba mu jullee tabaski ba yëgg ci xutba tàmbale ci alhamdulillah sëñ Mbàkke Kajoor nee na alhamdulillah ji bi ko sëñ Touba waxee daa mel ni jaww jëpp daa maase di riir ci alhamdulillah ji fii ci buqan bii Touba keroog ba mu ca tegee wasalaatu wasalaamu ala rasulullah ji daa mel ni luy rëcc seen i dënd sëñ Touba teg ca xutba boobu ba yeggal ne leen saa boroom nag xamal na ma bi ma nekkee ci xalwatu bu mujj fukki fanu weeru koor gii yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ma ci xalwatu boobu waaye nee na ma dig bi jege na waaye nee na keroog mag ñi xamuñu lu muy wax ndeke boobu tukki bi lay wax ndeke boobu boroomam xamal na ko ne da ngay génn dëkk bi te dëkk bii nag yaa ñaanoon ngir ma aar ko danaa ko aar waaye feeg yaa ngi ci dëkk bi luy lore du la fi fekk moo waral sëñ Touba génn dëkk bi dem sanc Mbàkke Baari Jolof ba àdduna sosoog léegi nag kenn mus sa dégg ku génn ab dëkk dem sanc dëkk ngir xaar say noonu sëñ Maxtaar dëkk bii nga ne feeg yaa ngi ciy ne am nga sécurité am nga amaana am nga xurriya kenn du la lor kenn du la fi fekk di lore nga préféré génn dëkk bi dem sanc beneen dëkk ngir dajeeg noonu yay lore ngir xettali saw nit ku dul sëñ Touba mosoo ko def mu dem Mbàkke Baari Jolof sanc fa def fa juróom benn weer dogal bi yëgsi ci kaw moom sëñ bi samaani ajajin ila qalil mu nekk ko loxoy ay noonam bët bu set ñuy tàntalu ko fi jële moom sëñ Touba Cheikh Ibrahima Diop almasari yu nee na ca nettalib sëñ Abdoulaye Salim nee na kàmb gañ ko gasaloon ca Maayomba sëñ Touba nee na kàmbu 18 mètres la tubaab bi dañ koo gas ba noppi xamb ko mu tàng jër ba picc mu naaw téeméeri mètres ci kaw tiim kàmb gi tàngoor yu wàcce la nee na tubaab ya lal ca kaw pax moomee dara muure ko ngir nëbbe ko pax ma ne borom tubaab fii neex naa def sa xarakaat yi muy julli yi sëñ Touba moo nettali sëñ Hamsatu Jaxate nijaay yi sëñ Saaliw ne ko keroog bi ma yëgee ba ci kàmb gi bi ma yëkkatee sama tànkam di joor rasulullah yi moo ne ma Ahmadu fii kàmb la waaye li may dara la sam xel mooy maa lay jiitu ci biir kàmb gi nga door a ñëw sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba nee na ma ne bismillah yi teg sama tànkam di joor tabbi ci biir kàmb gi waaye nee na la ca yéeme mooy yàlla ci boppam daa yebal mboolem injil ak zabour ak tawret ak alquran ñu jiitu ngir laltaayal ma alquran ëpp leen doole laltaayal ma wàcc ci kaw alquran ca kàmb googe sëñ Touba nee na fa laa njëkk a dunde barsàq kàmb ga kàmb googe Abdoulaye Salim nee na naarun taajjaja hal yunji tariqa biha illa munajji qalilillahi min naari nee na yàlla ma xettali woon yonent yàlla Ibrahima ca sawara sas Numrud ja ba ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima yàlla moom moo fekkaat ca kàmbug sawara googee man Cheikh Ahmadou Bamba kon tubaab yi lu ne def nañ ko sëñ Touba malgré liñ ko def lépp ci ay coono ak i tiis mu ñibbisiwaat dem gànnaar jóge fa dem Ceen Jolof jóge Ceen Jolof ñëw njaareem Lasasin bi mu yëgsee njaareem ne fi fukki at ak juróom yu mus sa nekk fenn moom ko baax ki ñu jekki-jekki rek ci weeru Muharram Cheikh Mouhamadoul Moustapha nee na ma nekk ca Mbul Kayel waxtu yoor di xelli kafteeru kafeem ba jekki-jekki sëñ Mor Njàndam Jóob way juru maam soxna loo Jóob
mii wajuru sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na sëñ Mourou Moussa ne dënn teg kafteer bi ba yàgg mu jóg jégginu dem ca tóokóorub ñam bi ba jàppandu ca bant ba sëñ Mor Njàndam nee na ma toog gisuma ko ma waaxu dab ko ca tóokóor ba dend ak moom ne ko am Mbàkke lu xew mu ne Mor ma ne Mbàkke mu ne man de damaa jaaxle sëñ Mourou wax loolu ne ko man de damaa jaaxle sëñ Mor Njàndam ne ko yow de Mbàkke lu la war a jaaxal nu nun sëñ Mourou Moussa ne ko damaa am lu daa wax ak man te wax gi mu daan wax ak man wax gu dayta loola cib diggante wax ju dayta loola cib diggante mooy daawut bari day mel ni at mu ne benn yoon la ciy ñëw di communiquer ak man waaye at mii nu dugg nag da cee ñëw ak man ñëwin wu bari daane ko bi ma toogee fii di xelli moo dikk ba tolloog man ne ma Moustapha ma ne ko labayka mu ne ma boo amee ñeent fukki at kenn dootu la yilif ci kaw suuf te Mor fii may waxe ak yow sama ñeent fukki at teg na ñeenti weer te ku baax kaa ngi njëriñ ñu def entre parenthèse tuuti kon ginnaaw sëñ Touba sëñ Moudou Moustapha amatu fi woon kilifa nag léeg-léegi mu diis tuuti ci yenn gaa yi waaye na woyof tollu rek ndax moom dafay ne woon di sëñ bi nag dafay ne woon di ku baax ki yooyu daa mat a leeral dafay ne woon di ku baax ki moom sëñ Moudou Moustapha ku baax ki baax kee tànnoon ñaan boromam ba mu nangu Cheikh Moustapha wuutu ab jataayam taawu ab liggéeyam sëñ Mor Njàndam ne ko loolu de yéeme na mu ne ko kon de nan waaj te dem njaareem ci ku baax ki sëñ Mourou Moussa def na ay transaction yu bari def na ay escale ba ci surra man raa kii néeg ba mu fa defaraloon sëñ Basiiru néegu ba rafetaay ba mu rafet tax na sëñ Basiirum sëñ Touba wajur sëñ Muntaxa tudde néeg ba surra man raa néeg ba ku ko gis bég sëñ Mourou jaar na fa waaye diir bu gàtt dana fa juun rek jóg départ wuti njaareem keroog ba muy ñëw njaareem sëñ Ablaye Diop lew naa ko dawalal oto ba moom Cheikh Moustapha mu dem ñaaxeen fanaan fa guddi googee sëñ Ablaye Diop lew na nee na sëñ Mourou Moussa nelawu ko ndax tàmmu ko woon sëñ Mourou Moussa du woon ab nelawkat tàmmu ko woon sëñ Ablaye Diop la nee na guddi googee maa ko dégg biñ ko lalalee tegal ko sijaada gi mu yeesal njàpp ñu andi boorub reer bi mu tàbbal ca ñaari baaraamam cof tuuti ne yóbbul ca pénc ma ñu barkeelu nee na guddi gépp dama koo dégg allahu akbar lay wax di tari alquran ca kaw guddi googu ñaaxeen moom sëñ Mourou Moussa nelawul ne ba fajar jot mu julli fajar daan ne Ablaay mu ne Mbàkke mu ne yeel ñiy tàngal ndéego yi ñu tàngal kafe gi te andi ko dañuy dal di dem gannaaw bi la kenn ci mag ñi ne ko tool boobee kat ñu doon woote dañ ko woote tey te bëggoon nga jaar fa soññu leen mu jaar fa moom Cheikh Moustapha soññu leen ne leen na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla te góorgóorlu ci wéye ndigal te góorgóorlu ci bàyyi tere te moytu tukki bi ndeke booba yëg na li xew mu tax mu ne leen moytu leen tukki bi moom sëñ Modou départ jaar gaawaan ca Seydi gaawaan maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam keroog ba mu yëgsee moom sëñ Mourou Moussa sëñ Abdoulaye Diop lew na nee na bi mu yëgsee daa dajeeg sëñ gaawaan maam Cheikh Anta di gunge benn tubaab bu ko seet si woon nuyoog moom ne ko sama taaw bu baax ba sama ngan gangu ma doon dig day mel ni tey la sëñ Modou ne ko Mbàkke am naa yéene ji waaye nag yoonu tey wii bañ laa teggi rek la waaye maa ngi dem njaareem ca ku baax ka fa laa jëm maam Cheikh Anta ne ko bu doon boo fi yendoo ma teral la day kon booy dem yóbbaaleel baagee ak saakub cere boobu nga xam ne ak baa ak banjooli la maam Cheikh Anta jox Cheikh Moustapha ak saakub cere ne ko mooy sab añ Sëñ Abdoulaye Diop lew ne ne bi sëñ Moussa duggaate ci oto bi ñu départ tuuti damaa jékki-jékki seen ko ci biir oto bi mu ñàkk tooy xib ma ne xifeet suñuy bët dajee ma daal di lamsal continuer saab dawal mu ne ma Abdoulahi yokkal sab tànk day mel ni la waxoon ak man ca mbul kayal de desiwaat na ci man ci oto bi nee na naa gaaw te dem njaareem ca ku baax ki kon ba sëñ Moussa Ka naan borom kun téléphone Moustapha ca ñaaxeen kon sëñ Modou moom yàgg nañ ko woo téléphone kon mbirum yàlla la nag borom kun téléphone Moustapha ca ñaaxeen kon sëñ Modou yàgg nañ ko woo téléphone kon di ko yëgal li xew keroog bi Cheikh Moustapha yëg seen njaareem ba sippi kër gii ci bët gànnaar gi sëñ Moustapha Ndiagne di ne bu demee njaareem fa la Cheikh Moustapha sippi ñu lalal ko mu toog ne mag jublu penku mag ñi ñëw keroog sëñ Cheikh Fatou Takku Diop nuyu na ko fa keroog sëñ Cheikh Khary Dieng nuyu na ko fa keroog sëñ Ibnu Amar nuyu na ko fa keroog sëñ Makhtar Sylla bëkk néeg nuyu na ko fa keroog Cheikh Mamadou Lamine Diop Adagani nuyu na ko fa waaye biñ ne tirim Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana moo raam ba tolloog moom ne ko ku baax ki mat naa nemmiku ndox ayu bisa ngi yënguwut te la ko jiitu kat sëñ Tuubaa wooru na kenn ci mag ñi ne ko neel Abdoulaye xaar na ma bënnal fii ab bunt boobee ñu yettoon farañ jaarale ku baax ki keroog bi mu defee lii mu def moom Cheikh Amadou Bamba doora wooru sëñ Cheikh Fatou Takku Diop ne ko neel Afiya Maxtaar na jiite jumaa ja ba gàmmu ga
mooy ndigalul sëñ Afiya lim jabootu sëñ Afiya gi fàttaliku ci njaareem mooy kaddu sëñ Tuubaa googu mu ko waxoon neel Afiya na jiite jàkka ja ba gàmmu ga moom lañ wax ne moom la mujj wax moom sëñ Tuubaa ci dénkaane. sëñ Maxtaar si la bëkk neeg nee na sëñ Mourou Safa ku am sago la sago sëñ Lamp da koy wax rek mu jàpp ma lool ku am sago la sago xam nga sago yombut fi mu ne am na koo xam ne bu ñëwee ci jataay nii rek jàng jataay bi day énervé dootul am sago jataay rek laa wax rawatina nag kuñ déy ne la sa baay bi fi nekkoon di sa kilifa di sa sëriñ ayu bisa ngi yënguwut te ñun gëmunu ku dut moom bëggunu ku dut moom te gis koonu gënal gis keneen ayu bisa ngi yënguwut nga am sagos dal di togg warga di xel di jox nit ñi léeg-léeg nga teg kenn loxo ne ko gëj naa laa gis mu reengaree sëñ Modou Ngo ba saa sotu waccil marqi xëyrun minal xiraa moom la sëñ mënu soi jëfandikoo keroog jiite leen tisbaar jiite leen takkusaan jiite leen timis géemu jiite leen dafi lawraatam ne Cheikh Amadou Lamine Diop Baye Mouhamadou Lamine mu ne Mbàkke mu ne ko day mel ni kon ñu dem nemmeeku baax ki mat naa seet sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne ko nañ wolu sëñ Maxtaar si la bëkk nekk ndax fi mu ne li ci gën a yéeme mooy kees gi borom Touba defee li mu def néeg boobee mu ko defee Cheikh Ibra Fall takkoon néeg ba ca weer yooya Babul Mouridina te nee na boromam moo ko wax ne soo demee ba yëg ak galfan ci saw yaram te bëgg a dallu na nga dalloo ci néeg bu Ibra Fall takk sëñ bee ko wax moo tax Cheikh Ibra it borom fadlu taxis la ci yoon wi ku amuk jaglele Cheikh Ibra Fall moo tax ku baax keroog bi mu tàbbee ci barab boobu sëñ Maxtaar si la bëkk neeg ne sëñ Mourou Sa ibnu Amar mii de ibnul Arabi sëñ ibnu Amar doomi sëñ Bay di ndongo joor la sëñ ibnu Amar ibnul Arabi ak sëñ Aliou Xawaas ñoom sëñ bi la leen sëñ bi joxoon sëñ Aliou dañ leen a joxoon sëñ bi mook sëñ ibnu Arab sëñ ibnu Arab nee na sëñ ibnu Amar ibnul Arabi la tudd nee na caabi sëñ Tubaa ji bunt bi ma ko mujj a yor sëñ bi ci boppam moo ko jëlaloon boppam moo tax keroog bi ñu nee ko doxal dane yoratuma caabi mbaa xam nga ne sëñ Maxtaar sëñ bi daana toog ba yàgg mu xëy ne indi leen samay caabi te teg ko fii ñëpp dajale ay caabiam jox ko mu toog ba mu sopp ko mu dellusiwaat ku ci nekk mu soppi caabi jam la joxoon wuute buntu bam la joxoon sëñ bi daana def loolu sëñ mënu saane sëñ Maxtaar si la bëgg ne kon bisimilah sëñ Maxtaar ne nañu tàbbi ci keesam génn tàbbi ci kees gi borom Tuubaa defee lii mu def bi ñu doxee ba jub kees gi sëñ Ablaye Diop lew na nee na maa nga ca topp sëñ Cheikh Khary Dieng nee na maa nga ca topp waaye bi ñu jubee bunt bi sëñ Cheikh Khary Dieng nee damaa yegg suuf toog ndax man mosumaa ñimee dem fu ma wóowut sëñ Ablaye Diop lew na nee na man it ma dox ba gën a jege bunt bi taxaw sëñ Maxtaar si la bëkk néeg moo yor lampe fatafoor bi ñu dox ba tàbbi ci kees gi borom Tuubaa nekk sëñ Mourou Sané Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana yow kat mayoon na la ci boppam fu mu nekk yaa ko fay fekk kon doxal Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ne na ma yegg taxaw ci buntu bi daan ne asalaamaaleykum jama ko daa wax mu di ma fay te fu mu mës a dégg ab nuyoo moom sëñ Tuubaa rabdu salaam da koy dal wa aleykum salaam ji fu waay toll di ko dégg Cheikh Amadou Lamine nee na ma ne asalaamaaleykum ca kaw kenn yënguwut àll na seen ndaw ma dellu ne asalaamaaleykum ca kaw kenn yënguwut àll na seen ndaw nee na ma dellu ne asalaamaaleykum ca kaw kenn yënguwut àll na seen ndaw Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ne ma dellu ginnaaw gàll loxo Cheikh Moustapha ne ko doxal am na foofu bu fa bàyyi tollee doom képp am sañ-sañu dem ci moom kooku ku amum xel la kon ezaki Cheikh Moustapha waa ko ba toll ak bunt bi jàpp bunt bi fekk taw mësay bi mu taw ci altine ji daa ŋànkuloo buntu dénk bi sëñ Moussa xëcc bunt bi ubbiku mu dellu wax asalaamaaleykum ja Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana waxoon ñetti yoon kenn yënguwut sëñ Maxtaar si la bëkk néeg nee na maa dawal sama loxo ba mel ni lu ko jollu mbeeru taal ko ci néeg bi lampe bi ma yoroon mu leer nañ ma seen ku baax ki tëdd tëraay bu jekk tànkam yi féete bunt bi nee na Cheikh Moustapha tabbi ci biir sëñ Maxtaar si la nee na keroog damaa sànni lampe bi yuuxu ca kaw daw ndax dafa wax ne kii ma nekkaloon fukki at ak juróom mosuma koo seen mu sóonu tey ma gis ko mu tëdd ki tëdd du moom dana ki tëdd du moom de déedéet ki tëdd du moom nee na ki tëdd du moom de nee na fukki at ak juróom ki ma nekkal ak moom mos a sóonu ma gis ko tey mu tëdd kii tëdd du moom te sëñ Maxtaar si la bëgg ne xaritub sëñ Modou Njaaña la woon sëñ Modou Njaaña doomi sëñ Mbàkke Kajoor la daana ñëw Bambey di waxtaan si ak sëñ Modou Njaaña sëñ Maxtaar si la bëgg ne moo ne sëñ Touba mii ñu wax ne moo fi bàyyi ko ba ñu yóbbu ko Touba ak mi ma xam man du benn ñu ne tekk mu ne man Maxtaar ba fii may waxee yow mi ma xamoon man ci njëriñ maa ngi koy gis man sëñ Maxtaar si la bëgg nekk mook sëñ Madiba si laa ak sëñ Jaxat si laa bokk wenn way jur sëñ Touba lañ leen joxoon sëñ Maxtaar si la bëgg nekk sëñ Modou tàbbi ca biir néeg ba fab loxoom bu tedd bi teg ko ci dënnub ku baax daan ne ko jërëjëf yaa bari jom yaa bari ngor gàcce ngaalaama lii la Cheikh Moustapha wax keroog sëñ Touba daan ne ko ba nga taxawee ba léegi toogoo tey rek la lii ma sa xew ci yow bi Cheikh Moustapha waxee loolu sëñ Basiru wajur sëñ Muntaxa moo ko dabaatal ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'una
inna lillahi wa inna ilayhi raji'una sëñ Bassiroo wax loolu keroog inna lillahi wa inna ilayhi raji'una keroog sëñ Bassiroo wax loolu sëñ Modou door a jàng ndénkaaneel sëriñ bi door a jëfandikoo ak mat sëñ Cheikh Khady Dieng la woo ne ko demal neel commandant bi fi nekk at moom Paal la tuddoon commandant de cercle bu Jurbel at moom Paal la tuddoon sëñ Cheikh Khady Dieng la sëñ Modou yónni ne ko demal nee ko na ma wuy si ñu bari dañ naan nekkoon sëñ bi jóge na fi déedéet dana ko na ma wuy si da koo woolu sëñ Mourou Moussa da koo woolu fi mu ne ci xel rek ci xel loolu rek ngay mën a gëm yow da koo woolu ndax sëñ Cheikh Khady Dieng bu demoon fekk ko ca bureau ba naa ko sëñ bi dafee bàyyi ko ñëpp yëg ko waaye dane ko sëñ Mourou nee na nga wuy si ko xoola grandeur boobu ak parfait boobu keroog bi muy ñëw ñi mu àndal ñëpp la àndal egsi mi mu egsee sëñ Mourou ne ko mu ngi nii li soob boroomam def na ko ci moom te lim ma wax laay def tubaab bi ne sëñ Modou lu mu la wax mu ne këram ga ca Touba la wax ne naa ko fa yóbbu fa laa ko yóbbu moo ba ko sëñ Touba ne bu ngeen ma yóbboo Touba te xat du damm sëñ Mourou Moussa fexe na ba xat damm dara yënguwul mu yóbbu sëñ Touba ci dëkkam bii door koo tegal nag ca ndénkaane ya Moustapha bu ngeen fexee ba ma dem Touba ngeen fexe ba sama liggéey jumaa ji sont lu ngeen tàmbaleeti dinaa ko yeggale moo tax sëñ Makhtar damaa wax ne ku fi tàmbaleeti dara ci yoon wi mu yegg na nga sant Cheikh Moustapha bu dang daayoon wala mu yaafus moom Cheikh Moustapha dara du am keroog bañ ko yónni fii oto sëñ Balla Coro marque dalaay bañ ko dugal duut si ma doon dawal oto ba xamut lu mu yeb jàppoon na ne ay bagage la yeb ndax matuk Cheikh Moustapha da koo caa tegal ne ko oto bii ndax di nga ko mën a yóbbu ba Touba te ay lampe du tàkk sëñ Falloum sëñ Abdoul Wudoot moom sëñ Moudou Farmata moo ma ko dolli léegi tey ne ma da ko caa tegal moom Cheikh Moustapha ne ko oto bii li ci ne ndax di nga ko mën a yóbbu Touba te ay lampe du tàkk mu ne ko ah kay mën naa ko mbàkke ku baax ki keroog bi mu ñëwee ci dëkk bii booba guddi gi sori na lool moo tax Cheikh Moustapha li mu wax mat naa bàyyi xel sëñ Modou Moustapha nee na maa jubóog sama borom bi coow li baree laa wax ku ney wax sëñ Modou Moustapha dane wootewu ma bisub mbég wootewu ma bisub naqar bisub njariñ laay woote man Moustapha bis bii sëñ Modou Moustapha nee na wootewut bitub mbég ndax booba daa am ñu ñëwoon ba ci moom ne ko bis bii ngay woote ci la sëñ Touba dellu woon ci boromam boo ko bàyyi woon moo gën ndax day mel ni bisub mbégte la ko murid yi bëgg a def te bisub naqar la woon sëñ Modou Moustapha ne sëñ Touba dara am naqariwut digganteem ak boromam sëñ Touba amut lu naqari digganteem ak boromam ah ku wax ne allahumma ijhal xayra ayyamin yawma alxaaka bis bi gën ci samay bis na doon bis bi may dajeeg yow bis boobu sëñ Touba da ci dajeeg boromam nga bëgg ko def bisu naqar sëñ Modou ne man bisub njariñ laay woote muqarrabina yi ko escorté woon jële ko njaareem ak maragul ahla andi ko Touba saa bu at bi dellu seetee dañuy wàcc ci dëkk bii ku dëgganteeg ñoom ab tàkk sëñ Modou saane na seram araamal na sa war a njool Aminata doomi soxna Amintaloo Mardiya nee na ku dëgganteeg malaayika yi ab tànk ci dëkk bii tey nee na seram araamal na sa war a daan ne juboo naa ak sama borom ci képp ku fanaan ci dëkk bi sëñ Modou Sa dem na ba waxal boppam ne ku am ñaari mbubb màggal gi jot amoo paas jaayal menn ma paas dem Touba waaye gisul lu jar ci kaw suuf tardé màggal gii sëñ Mourou Moussa ko wax ndax keroog bi ñu indi ku baax ci dëkk bii keroog bi oto bi duggee ci dëkk bii am na kéemaan ko ci Cheikh Abdoulahat Ubaydu Rabbihi wabdu say kii def Cheikh Abdoulahatum sëñ Touba sëñ Abdoulaye Jaxate nee na danoo bokk benn lal ñu jékki-jékki sëñ Abdoulaye ne bërit ci lal bi toog ne ma Abdoulahi ma ne Mbàkke mu ne ma ku baax ki ñëw na ci dëkk bi de te boobu sëñ Abdoulaye kat tuut tànk la ci zahir di jàng ci daara sëñ Hamsatu sëñ Abdoulaye ne ko Abdoulahat dallul ba suba ñu jàng fajar sunu bind bii moo ko gut li ngay wax lu mu doon sëñ Abdoulaye yeggaat ñu mel ni lu dallu déet bu gàtt sëñ Abdoulaye ne ñokket dem sëñ Abdoulaye yëgut loolu keroog bi ñu dencee ku baax ki ba noppi sëñ Abdoulaye Jaxate nee na sëñ Abdoulaye te ñëw ne ma Abdoulaye ma ne laa béyka mu ne ma ku baax ki ñëw na ba denc nañ ko ba noppi mu ne xinet nekk sëñ Abdoulaye moom bi mu waxee loolu dem na moom fekke ji woon na denc bi te boobu tout tànk la ci zahir keroog bi nu waajalee ku baax ki fii ba toll ci war a mujjeeg moom ca la ñuy mujjeel ku fi bàyyi ko ci zahir noddu danoo noddu Mouhamadou Tandaxi yu la ma sëñ Fallu Mbàkke wax ne moo noddu keroog noddu gu jolli te neex te ànd ak maxaarijul xuróof noddu goo xam ne xiraa amu jawwada la sëñ Mbàkke bu sone nañ ko fi bàyyi te dem joxe waxtu wi bam nuy jàngal lu ngeen di def ba julli jot na ngeen ko bàyyi lii a taxoon waaw ñu matangoo dama ne keroog ba nu jullee ba noppi ba yegg ci yeggale mbirum sëñ bi kii loxoom mu jalaal Cheikh Ahmadou Bamba mooy sëñ mu ndumbe xabaar Ahmadou Ndumbe moom la loxoom mu jalaal yarama ku baax keroog daa xaaju ca kaw jooy sëñ Mbàkke bu sone ko Ahmadou mu ne la bayka mu ne ko ba mu nuy yar dinu jàngal ak mat akuk dëgër ba mu nuy tànn bis bi ya taxoon mu dinu tànn
waaye la ca xew laa lay wax ba ñu dencee ba noppi sëñ Mbàkke Bousso daa ñibbi ba mu demee këram ba mu tàmbalee naaj daa jekki-jekki rek daal di binni moom sëñ Mbàkke yëngu ca kaw ne rakkam kaay defal ma fi mu ne nag man yëngu naa kaay defal ma ki ma ñàkk ku ko ñàkk faw nga yëngu kooku la ñuy fàttaliku tey dama ne sëñ Moussa lii nga def ku ko man te defoo ko da ngaa wor sëñ Touba lii mu def nii laa wax ku ko man waxuma ku ko mënut de dama ne ku ko man te defoo ko da ngaa wor ku baax ki lii mu def nii dajale aw nit togg ay bernde jàng alquran ak xasiida ñëw toog fii di jël alalam di ko joxe fexe ñépp di dund sëñ Touba fexe ñépp di def li Cheikh Moustapha waxoon ku ko def am nga ndam am nga jom waaye grâce à Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma jàmbaar la ndax góorgóorlu na ba màggal gi yegg fu mu war a yegg mboolem ñu toogee woon jotaay bi Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Amadou Muxtaar way juróom wi di xaritam di soppeem di léppam bàyyi ko fi bu yàggut ni mu taxawoo màggalug Daarul Xudoos ku ne gis na ko ñi fi Cheikh Moustapha bàyyi woon bu nu yaafu soon màggal gi dëng daay ndax màggal gi lu ne nuy si na ko nag Daarul Xudoos laa bokk te li may wax xam naa ko màggal gi lu ne nuy si na ko yegg nañ ci dem ca gouverneur bu Ndar ne ko màggal gii Cheikh Mbàkke yi woote nañ ko bàyyi sama bàyyi ma wax ne keroog bi sëñ Cheikh di dem Ndar daa génn rek ne Moustapha Fall taalal oto bi ñu dem daal di yor ab cartable bu ñuul sama bàyyi sëñ Mourou saa ko yar dem bàyyi ko sëñ Cheikh mu gërëm ko ñeent fukki at nee na keroog bañ yeggee Ndar yegg toog kilifa yëpp toog duy teggin ñu tudd kenn sëñ Cheikh dane bëcc ci cartable bi ne bu xeet sa xub fooy ne ko buux commandant bi gouverneur bi di yëkkati di liir di teg di yëkkati di liir di teg di yëkkati di liir di teg ba këyit yëpp mat ndeke màggal gii daa am ay këyit màggal gii nuy màggal nii sëñ Maxtaar xamoon nga ne daa ami këyit màggal gii na leer de màggal gii daa ami këyit de déggaatuma fi geneen màggal gu ami këyit waaye gii moom daa ami këyit moom te sëñ Cheikh kat ba mu koy wutali këyit xam nga fu mu dem tribunal bu layik ba ca France fa la dem wutal koy këyit xam nga kon màggal gi ay këyitama sut këyit yi réew mi tribunal bu layik lañ wutalee këyit màggal gii gouverneur bi xool kayit yi ba mu yegg teg ko daan na ña ñëwoon ne màggal gi na deñ ña ñëwoon gouverneur bi ne leen yéen màggal gi ngeen bëgg ñu saxal ko anay kayitam ñu ne ko màggal googu moom sëñ bee joxe woon ndigal rek nag ñu di ko taxawal waaye ay kayit ak yooyu amu ci maay wax ak yow de tubaab bi ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma kon yéen màggal googu bàyyi leen ko te saxal gii sëñ Cheikh ne ko déedéet ku mata ngoog Gaynde Fatma ne ko déedéet yow moom bàyyi ak tere sa yoon newu ci sunu màggal ñun màggal gii day sax gii ñuy wax day sax ñaari màggal yëpp mën naa ne ndax Touba yayoo na bët bu set ak màggal loolu dikku tey sëñ Abdul Xaadir dañ ko doon màggalal bu yàggu sëñ Abdou Lahat nag loolu dikku tey sëñ Cheikh ñibbi si Daaru Xudoos dajale ñëpp mu ne damaa bëgg ngeen góorgóorlu ci màggal gii def ci lu ngeen man ak lu ngeen mënut gée nga xam ne ñëpp a ko bokk nag bu dikkatee bu leen ci kenn man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu